mbokk yi jërë ngeen jëf ci topp ak bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Sénégal sunu yitte média cant ak ngërëm ñeel la leen continuer leen di abonné partager like ndax seeni mbégte rek saa su ne mooy sunu fierté mbokk yi tey dañu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar kawteef lañ koy tuddee kawteef bu doy waar waaye ñaawteef bu doy waar fan la amee moo ngi amee fii ci Ouest Foire ci koñi fi nga xam ne moo di Baboy ay ndaw ak jigéen yuy daan seen doole jógee ca dëkk ba di daan seen doole saa su ne rekk waaye di boole seen buy ak seeni daqaar di boole li ñu am ak lu ñu amul yépp ngir lu ñuy waajale seeni mbir jigéen ñooñu de dañoo yeewoo li nga xam ne ni moom moo di altine bi nga xam ne moom la ñu génn yeewoo jaaxle toog ci bolug jaaxle ba yegg ca lool ana lan moo tax ñu jaaxle ndaw ñooñu ñi nga xam ne ni de ay jigéen ñu man góor ay jigéen yi nga xam ne ni bëgguñu kenn ku leen yàpp ay jigéen ñoo xam ne ni saa su ne rek ñu ngi daan seen doole ñii dañuy mbindaanu ñii dañuy fóot di paase waaye ñii dañuy jaay li nga xam ne moo di restaurant ñii di jaay li nga xam ne moo di boutique ñoom ñëpp de ñoo dajale benn natt ñu tuddee ko li nga xam ne moo di nattu tabaski waaye saa su ne rek ñu ngi jël ci natt boobu saa suñu xëyee kenn ku ne rek li nga am moo xam téeméer nga am moo xam 1000 francs nga am moo xam 2000 francs nga am wala nga am 5000 francs wala nga am 10 000 francs lépp rek dañ koy dajale daal di ko dugal ci li nga xam ne moo di kees googu waaye kenn ku ne rek li nga am rek lañ lay bindal di ci dugal ba saa su waxtu jotee rawatina li nga xam ne moo di waxtu tabaski ñu dajji ko rek seet kenn ku ne rek lan nga ci am ngir ñi séddale leen ko waaye bu ñu ko séddalee kenn ku ne rek dem waajale sa bopp ci li nga xam ne moo di tabaski bi waaye dem waajale li nga xam ne moo di dëkk ba ngir waajal li nga xam ne moo di feetu tabaski bi ngir soulager li nga xam ne moo di famille ba ndaw ñu bëgg seen bopp ay jigéen ñu bëgg seen bopp ay jigéen ñuy daan seen doole ngir bañ kenn ku leen yàpp te pourtant de mën nañu def rek li nga xam ne ni moom la seen morom ñi doon def waaye déedéet jëluñu yoon boobu dañoo jël yoonu jubal ak li nga xam ne moo di jubbanti waaye nekk rek wóolu seen bopp rek di daan seen doole ngir lu nu yóbbu njaboot ga waaye seen yaakaar de daa mel ni lu tas ana lan moo tas seen yaakaar ndax benn sàmbaabo yu wala ay sàmbaabo yu dugg ci seeni kër dajji seeni buntu dem rek di dajji li nga xam ne nii dajji li nga xam ne moom moo di seen kees googu nga xam ne moom la ñu yaakaar ci tabaski ngir soulager famille bi waaye ngir jàppale waajur yi ca dëkk ba waaye ngir jàppale li nga xam ne ni moom moo di seeni papa yi ca dëkk ba waaye ngir jàppale borom kër yi ca dëkk ba kees googu de la ay samba booy daj dal di yóbbu lépp furaas dal di xëdëm bàyyi wuñu ko ci kees googu jigéen ñi de seeni bool muñ kenn xamul fu mu toll jigéen ñi de seeni sëngéem kenn xamul fu mu toll jigéen ñi de jaaxle nañ ba yegg ca lool à quelques semaines de la tabaski mën nañu wax sax 2 semaines jàpp 3 semaines moo des ci li nga xam ne moo di tabaski bi ngir ñu dem ca dëkk ba waaye jàppale famille ba nekk ca dëkk ba waaye tey jiite jaaxle nañ ba yegg ca lool jaaxle googu nag foo ko nattu rek weesu na ko kenn xamut teg ñan ñoo def jëf ji ñaaw ji de ku ko def mën naa teg rek li nga xam ne moo di niw dal di ko lekk ndax boo fekkee ay ndaw nga fekk ay jigéen war leen di jàppale ñu dajale ab som nga ñëw dajji ko dal di yóbbu lépp kii de néegul dara ñu def lii de néeguñ dara dem nañu nag porter plainte ci gendarmerie bu Foire laaj nañ leen ne nañ dem nañ fi nga xam ne moo di dikk waaye boobu ba léegi de furaas dal di xëddéem dara ci résultat amaguñu ko ci seen xaalis boobu de moo ne de xaalis ba de war na toll ci 5 millions jàpp 6 millions yoo xamante ni ñoomu jigéen ñooñu de ñoo ko dajale rek ngir waajal tabaski bi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal waaye tabas bii de ay rongo ñi neen de la ñu nam yóbbu dëkk ba jaaxle ba yegg ca lool ñuy laaj rek ana kan rek moo leen di dimbali ci seen xaalis boobu ana kan moo leen di wàllu ngir ñu gis seen xaalis boobu jaaxle nañu ba yegg ca lool foo ko nattu rek weesu na ko jigéen ñooñu de la ñu déglu kenn par kenn ñu dem déglu ki nga xam ne ni moo njëkk a fekkee rek li nga xam ne moo di ak bokk moon ci natt bi rek maa liggéeyoon ba wàcc mu toog ci restaurant bi bàyyi 15 jours yooyu après ñu yónnee ma marché ma naan xaaral ma ñëw dem jëli ay dàll yi ma sol
ma ñëwee dugal caabi di ubbi appartement bi buntu bi tëjuwaat ma sentir na kon buntu bi tëjutoon ma ubbi buntu bi yem ci néeg bee après bi ma yurnoo néeg bi di woo raq daba di naan ndóog gis buntu bi te néeg boobu ci xasoo ci la arrière bi ma arrière delloo porte appartement bi daw ci suuf bi ma demee na woo roqi téléphone di ko naan appartement bi de dajji nañ ko pour man dafa am pour man kooku génnagul kër gi mu ngi des ci biir kër gi moo tax ma arrière ndax bi may dama ubbi lii rek gis néeg bi jaxasu te néeg boobu du jaxasoo noonu après ci la arrière daw di ko dellu ndax pour man sax ba tey mu ngi ci biir kër gi génnagul ndax bi ma dugalee caabi di ubbi buntu bi daa tëju waaw ay 15 heures yooyu la am waaw bi ñu dugaatee ci biir kër gi maak Xadi ñoo ànd bu mu yegsee moom moo puus buntu néeg bi am kees bi ñu gis kees bi ci buntu néeg bi après mu ne ma arrièreal tuuti ma arrière mu jëli vidéo néeg bi si boobu fii yëpp dafa takk deret boobu deret bi sax daa wàññeeku mais fii yëpp daa amoon deret boo ko gisee sax doo xam ne dafa jam dangay xam ne moo gaañ boppam ndax ni mu dajjee buntu bi ak tournevis bu mu fi bàyyi ci ngay xam ne buntu bi bu mu koy dajji buntu bi moo ko gaañ ñi ñëw fii yëpp gisaat naan ñun vraiment bi may dugg ci biir kër gi tasoo ma kenn te fekk ma tamit kenn toog ci buntu kër gi te escalier yi tamit tasoo ma fi ak kenn bi ba bëri fi après may wàcc di dellu ci restaurant bi pour tëji ji ko bi ma demee ba ci côté fële beneen oto bi fu mu gaar foofu laa foree si ñu mouchoir yi nekk ci biir néeg bi mouchoir bi mu fompoo deret mouchoir bi wadd foofu for naa mouchoir bi sax ba indi ko mooy mouchoir bu weex bu mu génnee nag xamuñu bu dee daa continué xaw ma bu dee daa jàdd ci mbedd day mais côté bii daal dafa mel ne côté boobu la ndax mouchoir bi foofu laa ko fore dafa mel ne dafa xam kees bi fu mu nekk ndax kees bi fu mu nekk dafa rukke da kaa xam moom ndax ci salle de bain bi lay nekk te foofu dañ ciy teg bagage yu bëri te foofu dugg ci salle de bain bi taxul nga gis kees bi déedéet dafa puus buntu bi kay buntu douche bi gis ko waaw loolu moo ëpp sécurité mais yàgg nañ koy def presque li mooy dem ko def 3 ans xaw ma 4 ans ñi koy def amuñ ci benn problème nee na ndogalu yàlla tamit moo ñëw tiit ko rek comme ñëpp metti na ñëpp moom vraiment taxaw ñu ne te dañ fi ñëw di xool metti na moom Aïssatou Sy waaw man bokkuma ci natt bi mais ñii suñuy dëkkandoo lañ ñu am jàmm am salaam ñu séq ak ñun jàmm ak salaam wax dëgg yàlla amuñu benn problème waaw ñun dañoo toog suñu kër rek ñu wooñu ñu ne ñoom Roqi Daba seen kees bi dañ koo dajji ñu daw ñëw léegi daan ñun li ñuy wax rek dañ leen di masawu ñun dañuy sàkku ndimbal rek lañu sàkku li laay war a suuli ñi seen loxo jotu seen ginnaaw dañuy daan seen doole rek 4 heures lañuy yeewu bala ñoo ñi dugg seen kër yi minuit nañ leen dimbal li laay war a suuli lu leen waaye dimbalee rek xeebu ñu yéemuñ ñun loolu rek lañ leen di sàkkul waaw metti na léegi dañuy jàppalante rek parce que mënuñoo bàyyi itam natt yi ndax natt yi moo ñu suturaal natt yi mënuñu koo bàyyi léegi ñiy def ñaawteef bi nañu seet seen diggante raay ak bàmmeel nañ seen xool seen digganteeg yàlla bàyyi li ñuy def metti na ba ci kanam yàlla buñ ko waxee metti na buñ ko waxul metti na ñii ba tey mun ñu leen a xool ndax xool bu jeex ñun daal dañuy sàkku ndimbal li laay war a suul lu waay am lu waay mën nañu jàppale te yàlla rek tax. ñoom jigéen ñii de fépp rek ci koñ bi wër nañ ko di seet fan rek moo am ay caméra surveillance ngir ñu seet ana kan moo génne ci koñ boobu wala ana kan moo génne seen kër googu waaye furaas daal di xëddem ki fa jot am li nga xam ne moo di caméra surveillance nee na jour boobu de caméra ba doxul ana lan rek la ñuy def ba gis seen xaalis boobu ñu dem dégluwaat rek kenn ci ñoom di ab toggukatu añ wala di ab jaaykatu restaurant nekk ci boppu koñ bi bokk ci li nga xam ne moo natt bi waaye dencoon rek li nga xam ne moo di kees googu Adja Roqiya lay wuyu ñu dem déglu kàddu yi Adja Roqiya yi ana nan la gisee rek mooy jëf ci ñaaw ji. restaurant laa yor man maa yor casque bi nii man maa fi ndekki laa fi jaay ak reer. waaw nuñ doon xeexoo bi nuñ demee parce que ñun bu ñu xëyee ñun ñëpp dañuy xëy liggéey si instant bi gis nga ñun ñëpp ñu ngi fii toog kër ga appartement bi lañ bàyyi noonu léegi kooku xam naa dañoo xëy si après mu dem mais dafa dajji sama néeg la dajji man maa yor kees bi dañuy def chaque dimanche bu jotee dañuy dajale ku nekk loo am rek 1000 francs 2000 5000 ba 10 000 ku nekk li mu la fekkee ñu bindal la diw lii la nattate après ñu calculer def ko ci kees bi ki ñu tëj ñu jox
kay caabi bi man jox ma kees bi man ma yóbbu ko sama nekk si sama sandu bi laa ko doon teg ko jël benn ban teg si jël sac yi ma def sama sako teg si jël benn morceau muur delloo sama bultu salle de bain sës pañe bi may defee yére dama koy sës foofu léegi mais kooku bu ku dugg si appartement bi bu mu ñëw boobu fekk fa kenn parce que ñëpp génne nañ ñëw liggéey si ñun bu ñu génnee bu daañoo duggaat rek dañoo wàcc waaw parce que bu ñu amuñu bàggante foofu xale bee nee ma yor daal moom la wàcc démb defal jaay ndékki ba pare parce que démb taaluma añ ma jaay ndékki ba pare ma woote marché ma waroon dem fobeere ji léegi ma ne ko boo mu wàcc dafa demoon fobeere ji ba ñëw léegi ma ne ko boo paree nga demal ma jëlile ma ndugg bi comme que togguma añ ma mun a togg rek su ma demee fobeere ji ba ñëw moom dafa liggéey woon ba wàcc xam nga bu wàccee day dem changer yére yi mu wàccee woon balaa mu ñëw di ma jàppale si liggéey bi léegi mu dem di changer yóbbu caabi bi di tijji fekk buntu kër gi moom day tijji buntu bi di tëju après moom mu xam ne buntu bi tëjuñu ko léegi mu ubbi mu dugg juste mu yem si néegu yande parce que boo duggee rek néegu yande ngeen njëkk a jot léegi fekk foofu mu tijji armoire bi tuur yére yi jaxase foofu yëpp après moom mu daw dafa yaakaaroon nit ki mu ngi si biir ba léegi mu daw wàcc si boobu 15h la 15h si bëccëg léegi mu daw si bu mu daw see mu woo ma téléphone mu ne ma roqee ma ne ko mu ne ma dañoo dajji buntu kër gi di ko waxaale yande di daw di ñëw léegi ma yëndu si balcon bi kër gee laa doon fobeere bi ma yëndu si balcon bi ma xool benn Xadi moo doon togg añ fii démb ma ne ko daw leen ngeen xoole ma sama néeg parce que kees bi mu ngi foofu léegi 5 minutes ma woo leen téléphone ñu ne ma sa néeg dajji nañ ko parce que fii am na deret bu bëri bi fi nekk kees bi aussi dajji nañ ko sama armoire daf ko tijji sànni yére yëpp yéreem moom saakam daf ko dajji tout xam naa dafa doon vérifier dafa doon wër daal waaw dugg na si waañ bi aussi jaxase foofu yëpp dugg néegu yande jaxase mais yeneen néeg yi moom laalu leen waaw fi xaalis bi nekk daal foofu la jubal foofu moom am na deret bu bëri dagg na xaw ma loxoom moo dagg xaw ma fanam moo dagg bu muy dajji buntu bi deret bu bëri moo tuuru foofu ma jóge fi ma doon fobeere ma dem direct ñu ñëpp ñu ñëw ñu bàyyi fii vide ñu ñëpp ñu ñëw foofu léegi ñu xool ñu dajji ko waaw ñun ñu jël ay quelques vidéos pour en cas ëllëg waaw parce que nekkul xaalis bi ñun kese ñoo ko moom xaalisu mbooloo la ku nekk da ngay andi ay borom kër dañ see bokk ay ñoo xam ne ay responsable kër la dañ see bokk ñoo xam ne seen i waajur ci lañ yaakaar ci lañ bokk dañ doon dajale pour chaque loolu yàgg nañ di ko def amuñu si benn problème mais ren moom xëy na nattu moo ñëw rek mais kooku ñëw le 30 bi lañ ko waroon dajji ku nekk jël sa xaalis pour waajal sa bés tabaski ñi jënd seen i doom ñi jënd seen i xar ñi xam nga mu ñëw tas yaak c'est pas mais war na mun a xam ne xaalis mu ngi parce que li tax mu insister foofu rek xam na ne dara mu ngi foofu waaw li tax mu insister foofu rek xam na ne dara mu ngi foofu parce que néeg boobu nekk woon moom kese moo fa nekk mais waaw xam naa moom daal xaalis bi moo ko yëkkati woon moom xaalis bi moo ko yëkkati woon daal 5 6 waaw 5 6 daal 5 ay quelque wala 6 net gendarmerie Foire dem nañ foofu ñu def compte ñu def leen waaw plainte contre X lañ def ñoom ñu àndoon ak ñun ba fii itam ba si kër gi ñu xool constaté waaw laaj ñu ay quelques questions ñu répondre leen après ñoom ñu jël coton fomp te deret bi yóbbu waaw ba tey suba ñu waxaat ñu ne boo leen xëyee 9h 10h ngay ñëw foofu bu ñu xëyee itam dem nañ foofu ba ñun foofu lañ nekk presque ba ay midi ñu ñëw après ñu wax ñu ñoom seen heure repose dinañ ñëw mais ba léegi ñoon gisuñu leen ñu ngi leen di xaar waaw yaakaar parce que deret bi mu fi bàyyi moo tax waaw peut-être xëy na nu mu ko doon nu mu yàkkamtee bañ nit fekk ko foofu peut-être xëy na yorul matériel yu bëri muy forcé parce que lii bi fi caabi bi di dugg lii bi poignée affaire bi sóole bi moom affaire boobu dañoo gis mboñ xam naa daf ko doon jéem a forcé ak loom peut-être que loolu moo ko gaañ moo tax mu naaj deret bu bëri boobu parce que fekke wuñu dañoo ñëw rek gis foofu fees del ak deret dem na sax bu jël benn sarbet bu nekkoon si buntu douche bi dal ko foofu pour fobeere mais mënul empêcher affaire bi jàll parce que deret bi dafa jàll ba sama biir ne bu fu mu demee di jëli kees bi deret bi day toog foofu waaw la ñu woo kay ñu ñëw démb xëy naa kenn rek moo ñëwul man te kooku dafa sori kenn rek moo ñëwul man te kooku moom dafa sori waaw jaaxle am na de wax dëgg ndax xaalisu mbooloo te ñun lépp ci loolu lañ yaakaar waaw jaaxle nañ de tudd yàlla rek ma xam ne dama jooy démb dama xoolal sama bu dama yendoo jooy parce que loolu dafa nekk tas yaakaar bu fekkoon sama xaalis la du am benn problème mais xaalis boo xamante ne ni ma amee woon option def si dara loolu la sama morom amee option def si dara te ñun ñëpp suñuy waajur ñun la ñuy xaar suñu lañuy yaakaar dem ku si woo sa yaay rek dafa découragé parce que amoon na yoo ko yéene pour defal ko waaw. lu ne rek ñoom jigéen ñi ñu ngi koy def ngir seet seen xaalis boobu bépp pexe rek ñu ngi koy def rek ngir seen xaalis boobu de del ci waat seen loxo waaye ba tey de furras daal di xëddem ñoom de jaaxle nañu ba yegg ca lool seeni boolu jaaxle di foo ko nattu rek weesu na ko tey de ñoom ñëpp sa ngëm
ñu dem dégluwaat rek kenn ci ñoom ñu koy woowee Yandé. man dama doon participer si natt ba man maa yoroon caabi ji xale bi de bu muy ñëw si kër gi maa ngi ko naan sax kenn du la xaar añ mu ne ma maa ngi ñëw après dafa ñëw rek yàggul sax mu ñëwaat mu ne kër ga dajji nañ ko léegi si la ñoom ñëpp ñu dawee man ma des foofu ndax kenn nekkul woon foofu te dañuy liggéey foofu te dañoo ubbi woon restaurant baa ngi ubbeeku gaz yàgg si biir ak boutique yi taabalu ndog bi ñoom si léegi ñoom ñëpp ñu daw man ma des foofu bu ñu ñëwee laa ñëw fekk affaire bi ñu dajji lépp dugg sama néeg jaxase dajji lii dajji ko laala bi mën naa am na caabi bi moom duma ko bàyyi si néeg bi sax fii laa koy bàyyi si boutique bi déedéet mosul ñëw si kër gi benn caabi la man maa ko mos a yor waaye mosuma ko depuis 4 ans mosuma koo indi si kër gi parce que dañuy natt ba pare dañuy toog ba ñu tëj ba ñu yóbbu caabi ji kii indi kees bi waaw ma ñëwee moom dama sokke ma tiit parce que dafa tas yaakaar mbooloo dafa tas yaakaar wallaahi man ba ma ñëwee képp ku ma yor numéro ma bokk si natt bi rek woo naa la ma ñëwee képp ku ma yor numéro ma bokk si natt bi rek woo naa la nga ñëw waaw ma ne la ku bokk si natt bi rek yor naa seen numéro waaw seen numéro yëpp a ngi fii wala nag dañoo yàgg fii Ouest Foire depuis 2015 kër gii ren lañ fi ñëw kër gële lañ nekkoon foofu boutique bi nekk noonu fi ñu liggéeyee waaw foofu moom mosuñu fa am problème amul benn dox daje ñun ñëpp ay mbokk lañ waaw nga ñëw fii ñun ñoo dëkkoon fële après ñu waxtaan daal ñu ne nañ jël appartement moo gën a yaatu après ñu jël appartement ñëw fii loolu moo ñu indi fii déedéet man moom wax dëgg fa yàlla sama xel dama si kenn man dama koo yaakaarewul kenn daal xam nga lu la bettu man la waaw bu dee fii la tamit mën naa am mu nekk fii waaye bett na ma lool man nag bu affaire bi xewee ba léegi damaa toogul maa ngi dem si sëriñ si maa ngi dem foire am naa foire 4 fois démb dig laa xëy ba ay 2 heures laa jub si tey damaa waroon dem foofu après ma woote ñu ne ma noppalekul bu suba tooguma daal pour xool nit loolu moo tax sëriñ si de ñii dañu naan dinañ feeñ ñi naan góor ak jigéen la ñi naan lekkaguñ ko da koo denc ak loolu de la ñuy wax man de am naa yaakaar naa ko gis su police ak gendarmerie ak section de recherche suñ defee seen liggéey yaakaar naa dinañ ko gis bi ñu ñëwee laajte nañ caméra yi ñu nekk yor caméra borom caméra bi nekku fi dafa tukki déedéet amul benn témoin de xale bi daal moo ñëw daal woote xale bi daal moo ñëw gis waaw xale bi daal moo ñu yëg bi mbir mi amee dama daal di dem xool sama caabi gis ko waaye ñeneen ñi moom laajtu ma leen ndax xool nañ seen caabi waaw sama caabi su ma demee sama kaw frigo bële laa koy aj lan niital ñu suñu sàcc di ñaan autorité yi ñu def si liggéey ba suñu xaalis bi feeñ loolu laa am na ma see wax. ñii de ku leen gis xam ne ñu jaaxle nañu ba yegg ca lool ay jigéen yu man góor jógee ca dëkk ba ñëw fii ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ci Ouest Foire ci koñu Baboy di daan seen doole ngir lu ñu yóbbu dëkk ba waaye tabaski bii de ay loxoy neen rek lañu namm ñibbi fële ci li nga xam ne moo di dëkk ba mu nekk tabaski bu nar a métti lool ci ñoom ana kan rek moo ñuy dimbale ana kan rek mooy jàpp ci lii ba ñu delluwaat ba xaalis bi delluwaat ci seeni loxo yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi lay ñaan nga niital leen ba ñu gis seen xaalis ba mu delluwaat ci seeni loxo ngir ñu mën a waajal tabaski bi ci mucc gu rafet ngir ñu mën a waajalaat tabaski bi ci yéene gu rafet ndax ba léegi xari tabaski yi nga xam ne nii daan nañ ko yaakaaree ci ñoom tey jii amaguñu ca dara waaye ay ñaw ak yeneen i bagage yoo xam ne nit ñu ngi ko doon yaakaar ngir yóbbaale ko dëkk ba tey furaas dal di xëddem ndax seen loxo jotewul seeni gannaaw kon
kan mooy dimbale nda jigéen ñi kan moo ñuy dimbale ngir ñu gis xaalis bi ba ñuy nekkaat ci jàmm mën a soulager waat mën a waajal tabaski bi ci jàmm ñu ngi woo ñëpp di ci woo gouvernement bu Sénégal waaye di ci woo képp koo xam ne ni mën na ci rek képp koo xam ne ni am na ci lu mu ci mën a def rek ngir xaalis bii daal del ci waat ci loxo jigéen ñi ñu ngi lay tàllal loxo